mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax saa su nekk seen mbégte di suñu bànneex ab xibaar bàyyeekoo fi léegi ndax ku ne xam na groupe Walfadjri di télé bi nga xamante ne bii yàgg naa xeexal ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo di askan wi ba fan yee rek dégg ngeen xeex ba nga xamante ne bii xeexoon na ko fi ba mu andi coow lu rëy fii ci Sénégal bu ñu leen di rappelé nag groupe Walfadjri mooy groupe bi nga xamante ne bii ki nga xamante ni moom moo di Ahmed Khalifa Niass moom ginnaaw ba mu fi génnee àdduna bàyyi fi nga xamante ni moom moo di Cheikh Niass muy doxal li nga xamante ne bii moom moo di groupe Walfadjri mbokk yi di leen xamal na leen Walfadjri boobee nga xamante ne bii moom mooy groupe ba boobee ba tey ma ngay lakk la ko lakk nag xamaguñu ko ba tey ndax sapeur pompier yi ña nga fa di def li nga xamante ne bii moom moo di seen liggéey waaye nag ci biir loolu am na ay matériels yu bëri yoo xamante ne bii jot naa ay yàqu ci biir Walfadjri boobee mbokk yi en tout cas mi ngi noonu di leen ndes tuuti dinañ ñëw ak yéen ci information yi ba mu gën a xóot waaye daal di leen xamal ne Walfadjri ma ngay tàkk-tàkk bu metti boo xamante ni bii jéggi na dayoo ba sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sapeur pompier dañoo def déplacement bu gaaw a gaaw pour mën a ñëw fay lakk googee ndax bu ñu ko fayul mën na indi yeneen i affaire ndax ku ne xam na ne Walfadjri du lieu boo xamante ne lieu bu ndaw la waaye nag gis nañ ne na tàkk bi jógee dafa am doole loolu ba sax nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sapeur pompier yi ñëw bëgg di commencé def li nga xamante ni bii moom moo di seen liggéey waaye nag ña nekkoon ci biir ñëpp yàlla def na ñëpp génn nañ bàyyi sapeur pompier yi di def li nga xamante ni bii moom moo di seen liggéey mbokk yi lu ci mënti am daal dinañ leen indi ay leeral bu baax a baax a baax waaye daal di leen xamal ne leen daal groupe Walfadjri ma ngay lakk-lakk gu metti yàlla na si yàlla def jàmm waaye sapeur ña ngay def seen liggéey xam nañ ne fii ak quelque temps rek danañu fay li nga xamante ni bii moom moo di lakk gi di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Walfadjri yàlla nañ génn ci lii ak jàmm mbokk internet di leen jaajëfal di leen wax ne seen mbégte suñu bànneex ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen jërë ngeen jëf